asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di gis topp bi ngeen ñuy topp ci liggéey bi mbokk yi lépp lu ngeen bëgg rek ci loolu la ñuy dox mbokk yi nag tey dañ ñëw fii si diwaanu Médina Gueule Tapée Fass Colobane li wër foofu yëpp li ñu fi andi mbokk yi benn xale macha allah un phénomène bi mu duggee ci làmb yàggul mais mu ngi lëmbe làmb ji macha allah bu ñëwee bu bëree mu neex andi mbooloo mi macha allah li muy drainer kenn xamagu ko parce que mbër mi boo gisee yàggagul ci làmb mais loolu yëpp di ngeen si xam dara buñ duggee ci waxtaan bi dinañ xool kañ la dugg ci làmb palmarèsam ñaata combat lam écurie bi mu nekk waxtaanee yu bari lu ko dugal ci làmb bokk internet yi nag balaa ñuy dugg ci liggéey bi dañuy bàyyi mbër mi mu nuyoo ñu soog a tàmbali liggéey bi poser question mu tontu tey du yomb ki ma leen di wax noonu mooy kii ngeen gis muy déranger mi nga xamante ni moo déranger làmb ci mbër maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. waaw ñu ngi lay fay Babacar di lay nuyu yow tamit di lay jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant Gueule Tapée gi ñu dëkk Médina Fass Colobane Soumbédioune fukki penki ak ñaari ak fépp fu lébu nekk rek waa ñangal yéen tubaab jalaaw waa Ngor Joof Cambérène ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa écurie Soumbédioune di sant kosi di sant lutteurs yi fi nekk yëpp na amuñu seen fay di sant tamit sama supporters yi na amuma seen fay tamit di leen jox seen wàccuwaay tamit di leen maasaw waa di leen ñaanal bu baax tamit di ñaanal tamit waa Gueule Tapée tamit ñu jéggal ma baal ma ak si dérangement yi leen déranger temps yi yëpp si bureau bi ñu leen def temps yi yëpp ñu leen di jégalu chef de quartier bi di jégalu imam yi di jégalu waa quartier bi yëpp daal waaw. loolu am na solo mbokk yi gis ngeen mbër noonu la nuyoo mu ngi jégalu waa quartier bi si dérangement bi mu leen di déranger mais nag dafa wuyoo turam moom mooy déranger comme déranger warul la bett mbër lu la dugal ci làmb. Làmb lu ñu si dugal dafa bëri ndax instant yi nii dañoo gis ni foomu góor te foomu góor ñun ay xale lañu mën nañ ko te ñu ngi koy def te ñun gox guñu dëkk dafa manqué li ñuy wax lutteur ay champion te yàlla def xam naa am na ay champion yu fi nekk am na ay champion yu fa dëkk ndax bu ñu nee bis big boss waaw ne ay soppay galas waaw ne ay Kéré de ne ay Maurice waaw ñoom ñëpp Gueule Tapée lañu dëkk ne ay laay coppet ñoom ñëpp xam nga ay lutteur lañu woon nekk Gueule Tapée kon tey Gueule Tapée faa war a mbër boo xamante ne nii man sama mbébé mooy lan dama war a yëkkati turu Gueule Tapée foo xamante ne nii roi des arènes maa koy gàddu comme Yaxya Diop na mu nekkee Gueule Tapée ñu ngi koy jëlalee roi des arènes comme man dama gëm ni damay jël roi des arènes indi ko te Yaxya Diop boo xamee ni Gueule Tapée laa dëkk xam na ni dama koy jël waaw ndax ñi koy yabal rek ñoo may yabal loolu am na solo palmarès bi ñaata combat ak ban année nga dugg ci làmb ji arène nationale bëri dóor ban année nga ci dugg. arène nationale saison ren laa si dugg saison 2024 2025 bi saison bii saison bi waaw ñaata combat nga bëreegum. 3 combats laa si bëreegum nu mu demee 3 victoires kan nga njëkk a ba daan. Petit Reug Reug laa njëkk a bëreel le 27 octobre octobre 2024 waaw teg ci kan. teg si Jonas le 19 janvier après teg si Boy Balde le 4 avril Demba Balde Demba numéro Balde 2 waaw le 4 le avril 4 avril kon ren nga dugg ci làmb ji nii mais fan la jëm fi mu toll nii parce que gis nañ comme ni ma si nuyoo bi may wax macha allah boo ñëwee mbooloo mi ngay andi mbëri mag yi duñ la yóbbul dara xale yi topp la sa diggante xale yi nan la demee. c'est que ñoom jàmm di doon samay morom man tey ma xam ne samay morom lañu di ànd ak ñoom ndax dañ ne xale moromam rek lay àndal te nit tamit xale du nekk fu bon xale ku mu gis topp ko rek xamal ne am na lu mu fa gis moo tax lu baax la moo tax ñun tamit duñ def lenn tamit lu dul sant yàlla xam ne du kenn du suñu bopp du luñ def du luñu nit defaral lépp yàlla moo ko def ak kan sëñ Ahmad Mbacké ak Cheikh Modou Kara ñoo def loolu noonu yëpp si ñun ba tey bu dul dara démb métti woon na trop gisuñu kenn dégguñu kenn mais sëñ Ahmad Mbacké moom macha allah ndax moo ñu muñ loo ba nii moo ñu def nii tamit sëñ Modou Kara ndax moo ñu indiwaat waaw toppeewuñu dara jàppeewuñu dara tey bu ko neexoon ne ñu mooy loolu mais man moom sama part personnellement côté bépp moom si taxaw ba si làmb nii waaw ak Baba Diaw quoi di ngay sant tamit Baba Diaw ndax ma fayam ndax moom dafa sonn si man quoi ndax moom damay am combat sax gaan di xool damay xam naa ne nu may yëgee dem naa ne sax du ko xoolee nag këram demee woon na noonu di def si lépp si man
su ma ko neewoon dama lii day métti léegi sax day bëgg vite fait sama loolu wér barke alxuraan def si alalam nii ngay di may fayal saal di may fayal lépp Baba Diaw di ngay remercier ndeysaan jàmbaar loolu am na solo nga nekk école de lutte Soumbédioune bi boo xoolee Diène Kaïré moo fi nekk mooy tête de file bi mën naa ko wax Mbagnick Kaïré mu ngi ci Mbagnick nekk ci ay tolof-tolof Diène tamit macha allah jóge woon ci ay tolof-tolof war a dem combat wam diggante ak ki nga xamante ni mooy Pokola nan ngeen di dundee loolu yéen seen biir yow Mbagnick Kaïré Diène yéen champion yi nekk ci école bi. ñun dañ koy dundee sant yàlla rek ndax yàlla mooy dogal dañ ne bëre la dafa am daanu machine sans virgule te loolu yëpp sport boo koy def da si ne mais ñun lépp lu ñoree dañ koy sante yàlla ñoom tamit doon nañ ñoo nit yoo xamante ne dañoo gëm yàlla tamit nit yoo xamante ne dañoo doylu li leen yàlla jox doon nit yoo xamante ne nii dañu xam ne li gën si ñoom rek la yàlla di def ñoom tamit ñun nangu ko loo tax ñun tamit duñu def lu dul di si ànd ak ñoom looloo tax lu leen metti rek dañuy metti lu doon seen naxar day doon suñu naxar lu doon seen bànneex doon suñu bànneex man ñoom seen bànneex moo ma gënal ma sama bànneex man ñoom ñuy am ndam sax moo ma gënal man ñoom laa doon supporter waaw ñu may jaral may teg sama alal di teg sama lu ne di leen supporter mais tey su ma duggee si làmb ñoom sax ñoo ma xëcc dugal ma si làmb ñoom ñoo ma xëcc indi ma si gri bi surtout maa Mbagnick Kaïré waaw ndeysaan voilà tax loolu am na solo loolu rafet na macha allah Béranger fi mu toll nii fan la jëm ñan ñooy adversaire am bien vrai que ren la dugg mais macha allah làmb amatul yenn yi ñu naan am nga 20 combats 30 combats loolu amatul ci làmb fi mu toll nii promoteurs yi li ñuy gis mooy ki nga xamante ni day bëri di daan te buy ñëw day andi mbooloo Béranger fan la jëm fi mu toll nii ñan ñooy adversaire am ñan la bëgg a bëreel. man fi ma jëm yéen xam ngeen ko. ah man xaw ma ko de. bon yéen moom xam ngeen ko ndax buñ si di wax di waxaata day fekk ni kon man la suñu waay di gëw ñu lu ñuy def. waaw wala suñu ñu nekk nii wóoluwuñ si suñu bopp. waaw ñun ñu ngi suñuy entraînement. man soxla ma mag laaju ma mag samay morom laa xam ne ma jox samay morom yi wow koŋ yoo xamante ne ñu ngi si tobi nii yoo xam ne ñoom ñu ngi si coowu làmb yi. ñan la ñoom maa ñoom ñu ñëw taxaw ñu bëre. ñan la nga xam nga lan moo tax. ah ñun dañoo dugg fii dugg ñu fi pour neexalante dugg ñu fi dañoo dugg pour liggéey koo si wax la la sama yaay sama papa sama bopp. kon ñun dañoo dugg pour liggéey bu ñu caaxaan. naan ay duma jël keex duma jël kii. Talfa ngi 3 combats la fi am. promoteur ya amateur yi yéen a ko doon indil combat yoo xam ne mooy loolu. kon ñun heure bii nii. am na ñoo xam ne war nañu mën a bëre ñoom. tamit te man mii Déranger yéen xam ngeen si loo bu ma bokk. non xam na mais am na ñoo xam ne bëre wuñu suur bi may bëre mais bu ñu bëre woon ngeen xam ngeen si loo bu may bokk. su ma sampee sama ndënd. waaw waaw mais munoo ma limal ne ma kii si combat la wala lan la Déranger tamit. nekkul question de limal sax mais sa commentaire yi dañ la wax maa kan di combat la man su ma leen di nekk fii naan daa la limal kii wax kii di may booy code wala di leen may bës wala di may li ñuy yëpp Déranger. yan booy. ñoom ñëpp. ñoom ñëpp ñan mais Déranger xanaa li ngay wax ñeme woo. génération booy bu nekk si làmb ji yëpp amul kenn ku ma siy bàyyi. mais ñaar laa ci soxla man. waaw nga wax ko bu dee xam nga ko mais man du génnee sama gémmiñ seen. mais Laurent Ndiago. ah déggoo li ma la da ngay indaale avance. koo tudd mais man duma promoteur de Déranger. koo tudd turam laa la bu dee yor nga numéro promoteur bu dee wóolu na ko rek na la jox avance nga ñëw man si entraînement laa nekk barki démb laa bëre tey la leen di xaw ma kii maa ngi nii di entraînement man yooyu néew ma si man damay entraînement damay liggéey ma tax a jóg caaxaan taxuma jóg supporter yi toppee ma caaxaan. su lay gaynde ah déggoolu ma na ñëw léegi xaalis laay xaar nii moo fi bàyyiwuma benn mbër. Laurent Ndiago su lay gaynde ah déggoolu ma la jàmm gën ku ma fa jël laa la ñoom ñoo loolu noonu ñaa la dóor ba nga dee si instant. kan ngay dóor ba bee wuy ma Déranger na xoolal ñoom ñëpp ñan. mbaru jàmm gën yëpp bàyyiwuma kenn. la ilaha illallah défilé ba seen ménageurs yi sax bàyyiwuma leen. ki leen tedd défilé foofu ki fa nekk ponkal mi mooy tarkindaa bi. ah déggoolu ma la mu ngi am na combat yooyu kooku tolloo ko foofu nag muy moom muy liis nag bàyyi li ngay def. waaw mais loolu dëgg la. waaw mais garab si kaw lay fekkante si kaw bu garab bi màggatul. waaw voilà. waaw te bu ko fa xaaree rek fekk ko fa. te man taay bi ma yor ku ma fa xaar fekk ma fa. te damay ñëw par force. déggoo ma de man benn boy bu ndaw du ma diriger si biir rond central bi booy ndaw yëpp maa ngi di diriger si rond central bi. wala déggoo arbitre Cheikh Mbib moo tax nga dégg sama ndigal te bu Cheikhee Mbib bi ndigal bu ma la teg moom ngay nangoo par force. force ay Senghor dem ñi beex moom. ma gàddu li ma moom joow bi indi ko Soumbédioune. il est serpent la sa jur moox la ko xoolal bii bu ñuul bi la bu ñuul bi bu dof bi jali bee nekk nii jël leen ko mais yaag baari gis naa combat bu nekk papa baari waaw yow xaa déggool li ma la combat baa ngi noonu nag rond central bi amul boy bu ndaw bu ma fi bàyyi ñoom ñëpp
man booy yi laa soxla ñoom ñëpp booy coow yi ni ñuy coow yëpp nañ ñëw ñu bëri am nañ mbooloo am naa mbooloo loolu la promoteur yi di wër waaw wala promoteur yi bëggatuñu loolu la xaalis lañ bëgg booy bëggatuñu ñoom liggéey ak promoteur liggéey ak seen yaay seen pap bu leer dañu def lu gaaw waaw nañ ñoo taxaw ñu dóorante ñeme nga dajale ay avance yow déggoo li ma la man benn saison laa bëree te saison bi na ma si fas yéene woon bëree 10 combats saison ren bi wala saison ren bi bu gàttoon gisoo sama combat 2 mois la waaw 2 mois matul sax ay 1 mois 20 jours ay 1 mois 18 jours wala ay 1 mois xaw ma 27 jours. waaw luy waral lool maanaam yow toujours pare nga waa yaa ngi ci. déggoo man pare naa ni chaque instant pare naa toujours loolu tax man nee naa la max ñoom fu may reeree non wax sax baaxul loolu tax ñoom mes gars yi dañ leen di tiim nii ñu xëw rek ñuy dagg seen yaram. affaire bi sur un central wala nga simee boo simee ko public bi dina gisé man la su maay ku caaxaana ku caaxaanu. la ilaha illallah loolu am na solo. siyaar naa la. delloo siyaar. waa lépp jàmm. lépp jàmm kay. déranger. waaw seen diggante. waaw seen diggante lu rafet rek la. waaw. baax xam nga. yéen a ñëpp jàmm. xam nga du dugal lu baax gaay waaw. ñu moom déranger comme ni ñuy wax rek ñu toppee wuñ ko noonu làmb alors avant làmb la. avant làmb la waaw. waaw noonu la demee nag. waaw moo ko fa am làmb ji nii nii. mbëri yëpp moo leen mën. mbëri yëpp yan. mbëri yëpp. mbëri yëpp moromam yi yëpp ay baari kiiru kook moromam yi yëpp moo leen mën. Laurent Ndiago. Laurent Ndiago sax moo mën. c'est Laurent Ndiago du jël bi. du ko jël. non dina ko jël. il des serpent bi. waaw. dof bi. waaw koo xamante ni bëreegul sax. non déranger ba léegi bëreegul. lan lay def nii. non ba léegi bëreegul. day foo nii. Bamba day foo nii. échauffement quoi. wallahi wallahi taala. nee la dina dóor mbër mu dee loolu la wax. déedéet fii bébé Elton laa doon dégg mu yor peelam ne day dóor mbër bam dee mu gas suul ko déranger dafa bëgg a andi loo. moom di bëre ak ay magam ay moromam rek la moro dafa moromam yi jël ñu bëre. bilaay na xam mais ngëm-ngëm bi ngeen di dégager lan la. waaw parce que moom jàmbaar la lu mu ñu won entraînement ñu koy seetaan. waaw bu ñëwee fii entraînement ponkal yi day bëre ak ñoom di contact ak ñoom kuy contact fii ay 45 000 bëre mbapat ñangal ñu boole la ak mbër boo xamante ni toll na ni kii ngay bëre ak moom 45 minutes ñu lay waxu pil nga ni piloo da ngay bëre. te kooku ba léegi amaguñ ko arène nationale ponkal boobu. moo tax ma la booy yi nii di ndalu nii yëpp déranger moo leen mën xam nañ ko duñ jël avance. waaw. billahi duñ ko jël. moom day déranger de. noonu la demee nag. day déranger de arène ñuy nationale déranger ba tribunal kenn duñu arranger. ñuy déranger di saccager di saboter ba pare dooree soulager. mais nga ni dolli ma loolu. ma ne dañuy déranger di saboter di saccager ba tribunal ba pare dooley soulager. la ilaha illallah mais nu mu demee nii sama waa ji. bëgg naa la. na ko waar. naaj ma la njaago bu déranger. yaay njaago bu. déranger. ba pare ñuy wax waxu Liss Ndiago. waaw li njaago dañuy moromam. moo Laurent kon Laurent. waaw dañuy moromam sax. ak seen kii ku mu tesilam da lay wàccee. day lekk say fan. déedéet bu mu lekk fanu kenn na ko daal. wallahi taalaay. bilaay gars dañuy war a ñëw ñu njool bi ki may njool bi. bu ñuul bi. bu ñuul borom temps plan bi. xool na ko yow. xool ko. gis naa ko bon gis naa ko ki may déranger. déranger. voilà. ndeysaan. di ko kin ceek déranger dañuy topp. laay loolu man ma arène nationale keroog sama noppi riir na. bilaay wallahi taalaay. keroog da ngeen ko duy cat ba cat. xam na njool bi yow. la ilaha illallah. sama gars yi ñu ngi ci ginnaaw. sama waa ji. Samba. caatu jëppal. jëppal. waaw. yow bu dof bi. bu dof bi. waaw. yow koo bëgg a bëreel. Demba. ban Demba. Demba ñu ama bare. gis nga Demba dafa diis de. ba 10. waaye say ngay def tool waaw la ay sigiri ay yooyu sax. suñu bëre xam yëpp dëgg la. nga ni. maanaam foofu amu ay 10 suñu bëre. nga xam yëpp dëgg la. lu tax Demba. waaw moom maa ko soxla. yaa ko soxla. waaw moom maa ko soxla baax. promoteur yi ngay xaar. waaw. man ni mën naa dama kaa jox bloc rek nga xool. ñu jox la. bloc. ñaata bolok ngay jël. yaa xam sant ma si yéen. non yow yaay wax ñaata bolok nga mën a jaay ma wax ak waa ji mu tëgg combat bi. ma doon ca 4 bloc. 4 bolok. waaw. kon dee na yow tur bi nga ni mooy la. caatu jëppal. caatu jëppal. waaw. dafa gaay tëgg Demba. lu tax caatu jëppal nga dëkk Medina xaw ma gël tàppe naan jëppal. moom jëppal laa dëgg. jëppal nga dëkk. sama écrit. waaw fi mooy sa écrit mais jëppal nga dëkk. fi ni mooy sama gox. fi mooy sa gox. waaw. kon yow pare nga daal. man waaw man jëppal bi dinaa xam. yaa ko waaw fa incha allah rabi. naa wax ak promoteur yi. dafa gaay tëgg. ñu jox la Demba bu dul Demba koo bëgg. am na ñeneen xam ne si am na ñeneen nekk fii. ñëpp. am na ñeneen nekk fii. si biir. waaw. maanaam ku ci ñëw baax na. bàkki yàlla. yow pare nga. pare naa fépp. kon am na yaa ko fa am yow. waaw. mbër waxtaan naag sa gars yi gis naa affaire yi comme ni nga ko waxee booy bëggoo di tudd turu kenn ñu naan ay
kii da nga koy préparer wala di ko may buzz wala kii ndax làmb tey jii ni comme ni ma ko waxee woon ni meloon melatu ko bu njëkk da ngay bëre ba jeexal say morom te say morom mënoo leen a jeexal promoteurs yi liñ soxla mooy yaa ngi koy def macha allah boo ñëwee da ngay duy stade bi boo ñëwee da ngay bëree bëri bi boo ñëwee da ngay daan bi kon fi mu toll nii war nañ la mën a jël jox la si mbër yoo xamante ne ni mooy loolu yu am tur yi ngeen bëre mënoo jeexal say morom combat la yàgg li ma Laurent Ndiago combat la promoteur yi wax leen ci loolu Laurent Ndiago barki Dembo Ndiaye la jóge si Cikri Caaco mook booy bii di combat la mook Papa Bari combat la ay maala raw amatul ci làmb Liss Ndiago Lac Rose barki Dembo Ndiaye dañ bëre Ada Fass Lac de Guiers bu xooxoon palmarès rek fi ñu jaar duñ bëre mais gis nga biñu bëree Ada Fass bien vrai que daanu na mel dafa am yëpp moo ko def kon ngeen xam ne fi mu toll nii làmb loolu amatul Béranger mu ngi nii bu ñuul baa ngi nii borom dent blanche bi ku ko jëlul da nga koo ragal lii promoteur yi bëgg mu ngi koy def day duy arène bi te bu ñëwee day bëre day daan mbër fi mu toll nii comme ni ma la ko wax nan ngeen di waajalee combat bi nga xamante ni ci diggante Diène Kaïré ak Pokola Baldé ñu ngi koy waaj trop ni ñu doon waajee yeneen combat yëpp Diène mi ngi si entraînement mi ngi si li mu war a nekk te heure bii nii combat bi dafa am foo xamante ne nii loolu dañu jaral waaw si li ngeen jugee da ngeen jugee combat bi moom dañu jaral lépp bilaay heure bi écurie bi ñemewu ñu jël combat sax na combat boobu nag ñun ñëpp a manko doxuñu tàncaloo tànce génn ànd ak moom si entraînement yi may ñu ko dara di nekk ak moom di fanaan ak moom ndax lan benn combat boobu kese na combat boobu lu mu jaral kër Fallaye waa Pikine benn ñun waa Sumba Junof Medina Dakar jaral nañu ko fukk ak juróom-ñett man na la watuñu na combat boobu heure bi combat boobu des na lu bëri mais 3 séances ñu si entraînement heure bii nii donc bu guddee boo ñëwee fekk mbër fii mi ngi fii day contact kon heure bii nii ñun combat bi daf ñu jaral de bu ñëwee rek moom lu mu gën a mën a yokk si entraînement ay mbokkam tamit lu ñu gën a mën a waaj dañ ko waaj nga xam ni moom mbër moom baawul boppam waaw mu ngi si ba tey waaw loolu am na solo looy wax promoteur yi waaw promoteur yi leen wax rek ñoom xam nañu ñoom li leen war ak li leen war ak ñun rek waaw di leen wax rek ñun dañ leen dénk suñu bopp rek waaw di leen jox suñu bopp nag yéen a yor seen alal di koy def si ñun rek te bu nekkoon ñun tamit duñu xam duñu dégg duñu teeta duñu teral suñu yaay duñu teral kenn duñu def loolu di leen ñaanal ngeen jàppale ñu tamit ñun jeunesse bi ngeen dem nag bàyyi comme yenn boy mboco yii nii ngeen ñëw jël ñu nag ñun yóbbu ñu ay grand combat ay li ñu dañuy tëj arène nationale de billaay dañuy tëj arène nationale barke alxuraan li mbëri magi mën nañ ko te mbëri magi li ñuy def ñu ngi koy def billaay wallaay loolu am na solo daf leen nag mooy loolu ngeen ñëw jàppale ñu gaayeen waaw yaa ma gën a xam loolu am na solo waaw ñu jàppale ku moom arène nationale këram la ndeysaan noonu la demee dëgg la fi mu toll nii mbër ñu ngi si cappaandaw émission bi seet si woon nañ la maanaam du jeex nag duñ fi gëj parce que da nga bokk ci làmb macha allah il faut ñu ñëw di waxtaan ceeg yow xool promoteur yi comme ni nga ko waxee mu ngi nii xale bu ndaw ren la dugg ci làmb ni muy def arène nationale yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët kon promoteur yi képp ku ko tëgg doo ko réccu te ñi mu war a bëreel xam ngeen ko làmb yaa ngi ni ubbeeku na seet si leen ko ngeen wax ak moom la preuve le 4 avril la bëre daan tey ñu ngi ko ñëw fekk ci entraînement kon xale bi mu ngi ci li muy def fonk na ko kon na ngeen ko jàppale parce que dafa am lu ko dugal ci làmb dimbali ay waajuram moo ko dugal ci làmb te ku ko jox bolok mu jaayal la ko donc na ngeen koy jàppale promoteur yi ngeen bëre ak moom mbëri nag ñu ci bëri koo wax mu naan bëre ma ak moom déranger mii ci boo yooyu mu lim ku ci bërewul ak moom da nga koo ragal kàddu gu mujj gi waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen waay di nuyu waa Medina Fass Gueule Tapée gi ma dëkk waa Fann Ox waa Soumbédioune waa Maaro waa tefesu gaal gi ñoom ñëpp waa Saween kër gi ma dëkk gi may yeewoo di nuyu Diop borom Portugal sama waaji doomu nday Serigne Xuleex Baba Ndiaye ma fi yaakulu naa bi moom sama waay la sama lépp la moom mooy borom Portugal El Hadj Diop sama mag bu baax la feu lu ne lay def si man waaw fu ma fekk mooy loolu ne ma mbër yaa nga fa am léegi ba may ñëw rek waaw poulet pané la ma jox ne ma angel ba pare ngay soog a dem man ma war a ñëw nga dóor poulet pané bi bàyyi non xam nga mooy loolu yaa ma Diop tamit yaa ma Diop sama mag bu baax mooy sama yaayu siika mbay bi mooy saaliw kooku may àndal yaa ma Diop yaayu Ndey Faalu moom moo may tibal añ moo may defaral lépp waaw lu ma bëgg këram su ma demee macha allah di nuyu jëkkëram bi nekk ci Espagne paasan di nuyu doomam yëpp di koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi na sama mag bu baax la bu ñëpp meloon ni moom
waaw mun naa ne si kaw sa kanam rek laay dégg ndax yéenewu ma lenn loo xamante ne ni mooy loolu di gërëm sama waa gaale sama yaay sama papa sama magi di gërëm tamit liteuru Sumba Juni waaw di gërëm tamit l'international Gora Camara waaw du ma ko fàtte na sama waay la di gërëm tamit Alsan Ndaw l'international monsieur le maire di nga koy gërëm tamit Abdou Aziz Paye ndax gis nañ ni mu ñu jàppalee si combat bi waa police 4e tamit ñu leen di remercier ndax gis nañ ni ñu taxawoo waaw ndax taxawoo nañu protéger nañu yóbbu ñu bay saat mooy loolu waaw di gërëm tamit waa station bi station Sumba Jun bi tamit ndax tamit taxawu na leen ñoom tamit bu leen neexoon mu bañ leen si fekk tamit waaw di gërëm tamit sama waa koñ yëpp di leen baalu àq tamit di baalu àq tamit dëkkandoo yi di gërëm tamit booy ndaw yi ndax booy ndaw yi taw tere naa leen jàng tere naa leen sol yëre korité tere naa leen lu ne waaw xale yu ndaw yëpp ñoom moom message képp kuy xale bu ndaw rek foo nekk rek di bége dérange rek maa ngi lay bége di lay nuyu mafia booy ndaw yi nag laa ñoom ñëpp ñoom booy ndaw yëpp fépp fu waay nekk nag nekk si mafia booy ndaw yi rek maa ngi lay bége di bége nag waa Ridis waa PT waa code 25 waa Saketo waaw waa 23 bi ñoom ñëpp maa ngi leen di bége waa Ri 7 Ri 11 ñoom ñëpp waa Sumba Jun waa Fan Ox waa mafia ayaati bi nag mooy sama mafia am mafia xeer bi mafia ayaati bi moom sama mafia day ayaati rek day ayaati di sar di dem rek waaw loolu am na sa mbokk yi ñu ngi leen ñëwaloon fii tey ñu ngi leen ñëwaloon fii tey ci Medina écurie Soumbédioune fekk fi woon fii ki ngeen xamante ni mooy déranger muy xale boo xam ni macha allah bi mu duggee ci làmb mën nañ ne saison ren la dugg ci làmb mais li muy andi mbër yu mag yi yóbbu luñ ko dara bu bëree mu neex andi mbooloo xale yi topp ko muy champion quelqu'un boo xamante ni il est sérieux boo ko gisee tey ñu ngi ko fekk si bi mu daanee li ma leen ko waxee le 4 avril bi passé mais tey reprendre na ay entraînement lii laa leen di xamal ne mbër mu ndaw du préparé day pare da ngeen di liggéey la base mooy entraînement bu sumee ko macha allah nga xam ne kii dafa liggéey mbokk yi lii laa leen andiloon tey di leen jox dig daje ci yeneen i émission jërë ngeen jëf